kon nu tàbbi ci xaaj bi wax ci ni ngay gëmee malaayika yi. yal na yàlla dolli xéewal ak mucc ci ñoom. malaaka yi ñoom ni nga leen di gëmee mooy nga dëggal ne te am kóolute ci ne ñoom kat ñu am lañu te ñu nu musal ci bàkkaar lañu, maanaam duñu mooy yàlla, duñu dem ginnaaw kër, duñu tuur ndox, ñu sunu borom laabal lañu, duñu lekk, duñu naan, ñoom daal jaam yu yàlla teral lañu ba faw. kenn du ci mooy yàlla, ku ci ne li ko yàlla digal rekk lay def. ci leer la leen yàlla bindi, sàbbaal seen boroom muy seenug naan, sellal ko muy seenug lekk. kon mu dugg ci xaaj bi wax ci gëm téere yi suñ boroom wàcce. ni ngay gëmee téere yi mooy nga dëggal ne wàcce gi leen yàlla wàcce lu wér la, te lépp lu ne ci téere yooyu ak dëgg la goo xam ni deesu ko sikki sàkka. seenub lim nag 100 ak ñeent la. fukk yi nu wàcc leen ci yonent yàlla Adama alayhi salaam, juróom fukk yi nu wàcc leen ci yonent yàlla Sihsa di doomi yonent yàlla Adama, fanweer yi nu wàcc leen ci yonent yàlla Idrisa, fukk yi nu wàcc leen ci yonent yàlla Ibrahima mi xaritub yàlla alayhi salaam. bu ko defee tawreet ñeel Muusa, injil ñeel Isa, zabur ñeel Dawuda. alxuraan ji nag wàcc ci sunu sang bi Muhammad, yonent bi tëj yonent gi. yàlla na yàlla dolli mucc ak xéewal ci moom ak ci ñoom ñépp. ñu dugg kon ci xaaj bi wax ci ni ñuy gëmee yonent yi. mucc ak xéewal yàlla na nekk ci ñoom. ni ngay gëmee yonent yi mooy nga dëggal leen te dëggal li nu indi jële ko ci seen boroom, te nga gëm ne itam dëggu ak wóor ak jotal lu war la ci ñoom. fen ak wor ak nëbb dëgg dafa aram ci ñoom. gaar budul ayibal tey dal nit dana leen dal niki tawat, waaye bu mu doon tawat juy fañloo, maanaam juy tax nit ñi di leen daw, niki ngaana nga xam ni day walle ak yu mel ni ñoom tawat yooyu danoo warmal yonent yi duñ leen dal. waaye nag jaay ak jënd ak denc soxna ak lu ni mel ci lépp lu yàlla daganal, buñ ko defee du leen dolli lu dul ab yool. lii wane ne ñoom ñu dëggu lañu te yàlla leen yónni mooy kiimaan yi leen yàlla di wàcceel di ci wane ne moo leen yónni. mu mel ni ñoom kiimaan yooyu dañuy wax nit ñi naan leen jiwaay de lu mu wax mbaa mu def ko yàlla ko digal. yonent yi nag seenub lim 313 lañu, waaye anbiya u yeeg yonent yi yépp boo leen boolee seenub lim moom 100,000 ak 20,000 yonent lañu. yàlla na mucc ak xéewal sax ci ñoom ci lu dul dog. amin. ñu dugg kon ci xaaj bi nga xam ni mooy wax ci gëm bis bu mujj ba. yàlla na nu yàlla fegal ay tiitangeem. li ngay gëmee bis bu mujj bi mooy nga dëggal ko te dëggal lépp lu mu ëmb, ni ki wisaa rek téere ya. ku ci ne dees na ko won ay jëfam ci téere, ak pangama muy dajale gi ñuy dajale nit ñi, ak balance bi muy balance bi ñuy màndaxee jëfi doomu aadama yi, maanaam biñ koy peese, ak déegub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ajjana ak sawara ak siraat, ak romb gi ñuy romb siraat, ak xisaab, ak ramuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mbugal. yàlla nañ ci yàlla musal. xisaab nag luy tar la ca boobale bis, ndax dees na isaab nit ki ci lu gën a tuuti fépp suuf cib tuutaay. fayantoo itam dana fa am, ndax lu waay daa jaay moroomam fii teg ko ci ëpp doole, bu yowmal xiyaamee des na jox aji néew doole ji doole mu fayu ci ki ko daa néewal doole, ni ki xar mi am béjjën te daa daan mi amul béjjën. bu bis boobaa dinañ jox aji ñàkk ji béjjën ay béjjën mu mbëkk mi ko daa mbëkk. loolu lépp dafay wane maandu teg yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
dee ak laajug malaaka yi ak mbugalum bàmmeel ci yowmal xiyaam lañuy dugg, ndax kat yowmal xiyaam ñaar lañu, bu mag ak bu ndaw. bu ndaw bi mooy dee gi ñëpp di dee, bu mag bi mooy bu ñu walee bufte ba. xaaj bi day wax ci nu ñuy gëmee dogal, nan dogal suñu borom. gëm dogalub yàlla mooy dëggal ne lépp lu am, moo xam lu làqu wala lu feeñ ak fu mu mën a amee, sunu boroom mooy ki ko xamoon, namoon ko, am kàttanuk def ko. moo xam lu baax ni ki jëfe ndigal yi sunu boroom yi, wala lu bon ni ki jëfe tere yi, wala muy lu neex ni ki yoolub julit ñi, wala lu naqari ni ki mbugalum yéefar yi. ci gàttal daal lépp lu am ci saayir ak ci baatin dogalub sunu boroom la. nit ki daal war naa gëm ne amul kuy jeexital ci dara ku dul yàlla, lu fi am ci dogalam la amee.